waaw yéen kii moom lu ko sénégalais yi def ba muy karaté ni mel ni Zakizan enough is enough. Hey, li italien yi naan piano piano dalal rek tempo tempo ñu waxtaanee ko fii Sénégal la dégg nga waxuma ne waxaluñ la waxuma ne métti waaye yow boo ngoolee ko Pape Cheikh Diallo mi nga jàkkaarloo moom lu muy def xanaa dafay périer moom mais siiw Sénégal moo mel nii siiw Sénégal moo mel nii lu fi jar li yëpp di ñaar yi simi dal yi kookee di fétteeku ci suuf enough is enough okay. Che c'è che non va? Dove vai? Dove? dañ la waxal lu garaaw ñu ngi lay massaw ñu ngi jéggalu ñun Sénégalais yi ñu ngi jéggalu seede yàlla ñu ngi jéggalu bu baax bu leen fàttali ne billet yu baax yi. alors maa ngi soog a jot strew émission bi ma def ak Pape Cheikh mais je le considère pas